ngeen jëf mbokk internet yi topp seen canal bi di Ndiaye Production Média Logiciel ñu ngi leen di bégge bu baax a baax yéen a ngi seen xibaaru tàggat yaram yi jëm tey ci wàllu ba tey kenn ci équipe nationale bi muy Kalidou Koulibaly nga xam ni mooy capitaine bi. Journaliste yi ñu laaj ko ci kaw Aliou Cissé mu wax ci ni moom xëy na lu leen bett la lu ñu xaarul woon la nag. waaye nag nee na comme décision bu jugee la ci kaw loolu duñu man lenn lu dul accepté ko waaye daal nee na kii di Aliou Cissé vraiment sant nañ ko jaajëfal ko ba pare nag nee na suñu double confrontation bii ne suñu kanam contre Malawi ci 3e journée ak 4e journée jëm ci wàllu phase CAN 2025 ca Maroc nee na ñaari match yooyee di leen ko def tu ba gagné ko ngir honoré kii di Aliou Cissé daal di ko koy jagleel muy incha allah ñaari match yi suñu kanam loolu la capitaine Kalidou Koulibaly wax ndeysaan mu nekk bi muy wax boo ko xoolee xam ni affaire bi xam ni bett na leen demu Aliou Cissé bi ñoom si joueurs yi comme xëy na ni mu bettee ñu bari parce que tamit xaaruñu woon ni dana dem ci moment bi moom Aliou Cissé. kon nag moom Kalidou Koulibaly la capitaine mi ngi koy wax nee na kon nañ def tout rek tout ba gagné match bi ngir rek honoré ko moom Aliou Cissé nga xam ni defal na lépp lii di équipe nationale du Sénégal ko defee mi ngi noonu mu nekk info bu xam ni loolu lañu indi doon tey ci ngoon gi ci wàllu tàggat yaram ak la ci aju di wax ni rek incha allah dina leen toppal tañeer bi avant vendredi. match Sénégal contre Malawi incha allah fii ci stade Abdoulaye Wade ko defee mi ngi noonu di wax ne bu leen fàtte di abonné partager bés cloche notification bi ngir vidéo bi ñu def rek ngir mën caa jot ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.